ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجب له إلى يوم القيامة. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إليه يرجع الأمر كله. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صاحب لواء الحمد يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام في تلفزيون سنو لابل تي في، نحييكم بتحية الإسلام تحية مباركة من عند الله طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi, mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bi di sunu label TV, mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la moo xam ñi ci biti réew, ñu ngi leen di dellu di ndokkelaat di leen joxaat loxo xol bi ginnaaw bi nu sante sunu borom ci mayaat gi nu may nu ak yéen ñu bokkaat dajawaat ci suba si julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira, sangu àdduna ak laaxira bi nga xam ni ku julli ci moom benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon, ku julli ci moom fukki yoon yàlla julli ci yow téeméeri yoon, ku julli ci moom téeméeri yoon yàlla julli ci yow junni yoon, ku julli ci moom junni yoon yàlla araamal sa jëmm ji muy dem safara. ok, maa ngi ñaan sama borom ci barke salaatu ala nabi yooyu yal na yàlla jaar ci jéggal nu nun ñëpp sunuy bàkkaar te tabbal ñu aljana. ndokkeelaat leen, nuyu leen, ziyaar leen, ndokkeel kilifa diine yi, ziyaara bu baax waajur yi nga xam ni ñooñu bokk njaboote, ñaanal leen yàlla, yàlla dolli leen wér. waaye ñaanal bu baax mboolem ñi nga xam ne ay soppe la ñoo ki xarit di ànd ak ñun ci sunu émission yi di Jilsatu Nabi di jataayu Seyduna Muhammad wi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam ñi ci réew mi la moo xam ñi ci biti réew, bàyyiwunu kenn. waaye ñu tudd ci sunu benn wëllëre Ousmane Badji tabaarkalla ak soxnaam, ziyaar leen, ndokkeel leen, ñaan sunu borom yal na yàlla dëgëral taxawaay yi te defalaat ko jàmm ba mu dellusiwaat ci réew mi ci barke Seydul Wujudi sallallahu alayhi wa sallam. ñaanal sunu directeur Haj Makhtar Sylla yàlla dolli taxawaayam ak personnel bi koy jàppale yëpp ci liggéey bi, teg ko ci loxol soxna Ayda mu yóbbaale ñëpp géew. mbokk yi ni ngeen ko miinee, Jilsatu Nabi ngoog di jataayu Seyduna Muhammad bi, waaye ku ne xam nga ni ñu ngi ci noonu iblis yi nga xam ni ñoo jubóog Seyduna Muhammad te iblis janoog rasulullahi di ko limal benn par benn. maag yéen démb ñu ngi tàqale ko woon ci juróomeel bi. ma wax la juróomeel boobu jeexagul parce que iblis dana kooku sama noon la. ma xool ñun mbokk yi ndax jéem nañoo doon kooku wala jéemuñoo doon kooku. te mooy kan? aalimun mutashaqiqun, mooy boroom xam-xam bu ragal yàlla ci li mu xam. mbokk yi kenn ku ne la nga xam war nga caa ragal yàlla. aalimun mutashaqiqun. Moussa orienté naa ko démb jubale ko ci boroom xam-xamu diine yi, ay Moussa tey maa ngi koy orienté ci képp kuy boroom xam-xam ak ci lu mu xam. Moussa nit lu mu xam war na caa ragal yàlla, waaye da cee rawatina xam-xamu diine nag. segam ki xam beneen xam-xam bu bokkul ci xam-xamu diine sax dañ koo sant mu ragal ca yàlla ci xam-xamam boobu. waa astamaak yow mi ne dangaa jàng baqara ba minal jinnati wa naas, jàng ahadisu rasulullah yi, jàng téere Alaaji Maalik yi, jàng téere Sëñ Tuubaa yi, jàng téere Seex Saadu yi, jàng mag ñi seeni wax, jàng mboolem kutub yi, mais wëlbati ko saay-saay. mais man loolu laa mënul d'accord man. nga wëlbati ko jël iblis def ko sa xarit, jël yonent bi def ko sa noon. parce que gis nga Moussa, yonent bi sama noonu la du wax mais da nga koy jëf ñu gis. moo tax waa ji moom jëfru na wax, waa ji génn moom yàlla moom bëggul yàlla daa jëfru rek. ay moroomam dong nga fi ne nag, waaw ay nawleem dong ñoo fi ne,
di wax loolu waaye dama ne ku wax loolu buñ ko classé ci nit ñi bul ko classé ci rab yi parce que may bañ nga ne ko mbaam nga mbaam mbere la Moussa xam nga am na ko am boo ko ne mbaam mooy mer billahi xam nga ulaika kal an'am ba ci yàgg suñu borom ne bal hum adallu yàlla ne dafay wax ci yàgg daal di ñii comme xar ak bëy ba ci yàgg mu ne moo man maa ngi tooñ sax xar ak bëy man yàlla ñii xar ak bëy sax a leen gën dafa am ci jaam ñi ñoo xam ne bu amoo foo leen di classé parce que am na wax yoo xam ne Moussa ko wax foo koy classé ban équipe nga koy classé ban équipe munoo koo classé ci équipe bu góor jigéen munoo ko classé ci équipe bu faramason munoo ko classé ci équipe bu maanaam fenkat yi non yow da nga koy wutal équipe spéciale rek ñoom ñu nekk foofu ñoom donc kenn xamul fu ñu bokk ñooñu mbokk yi Iblis nee na pour nit doon sama noon xaritoog rasulullahi man dana mi maa ngi lay wax dafa bokk ci samay noon borom xam-xam bu ragal yàlla moo tax shaa'ir ba nee na borom xam-xam bu jëfewul li mu jàng ne na yëgoo leen ni balaa ñoo duma yowmal qiyaam ki doon jaamu xërëm kooku la yàlla njëkk a duma moo tax Moussa dama bëgg ñu bàyyi xel bu baax gis nga kooku ñiy jaamu xërëm sax damay bañ nga tëkkale kook ñoom parce que ñooñu dañ lay mere moo tax nitu yàlla bi da ko way daf ne wa aalimun bi ilmihi lan yaamalan muazzabun min xabli ubaadil wasan nee na ku jàng am xam-xam ba pare te jëfewul li mu xam nangu wu caa jëf la yàlla santaane nangu wu caa wax la yàlla santaane nangu wu caa doxalee na ko yàlla bëggee nee na na ngeen yëg ni balaa ñoo mbugal ñi doon jaamu xërëm yetti xërëm di ko jaamu nga xam ni ñooñu ñooy ñu naan alkufaaru ñu weddi yàlla ne nangu lu ñu yàlla mu ne ñooñu balaa ñu leen a duma yowmal qiyaam borom xam-xam boobu jàngoon xam-xam ba nit ñi daan ko jox seen alal ngir xam-xamam bi yàlla nee na kooku lay njëkk duma moo tax Moussa gis nga yowmal qiyaam danañ seen ñu poñe nit poñeb ginnaaw xam nga poñeb ginnaaw bu la ko malaaka defee maam ngëpp fii poñe ko buux di jëm ak moom safara gis nga bu rombee ay njabootam taalibe ya muy romb non xanaa du sëñ bi la foofu rek la ñuy mujj Moussa xanaa du sëñ bi la rek la ñuy mujjee non foofu rek la gaa yi mujj mbokk yi nañu wax ak nit ñi dëgg nit bu ko kenn bëgg ba doo ko wax dëgg nit bu ko kenn ragal ba buñ ko wax dëgg mbokk yi ku wax lu jaaduwul nañ ko wax nga lu jaaduwul demal nga tuub te mbokk yi nit ñaa ngi génne yu jaaduwul ci seen làmmiñ di ko jëme ci yàlla di ko jëme ci ay yonent mbokk yi moo tax gis nga fii la ay gars yi bindoon saaga Aboubacar rek xam ngeen mu def kii quoi ñu caricature yonent bi mu def kii buzz quoi mais Moussa lu gën a garaaw yi nañ wax ci mbokk yi xanaa ñun kay daa am ci yu ñuy wax am yoo xam kenn du ci wax parce que da nga naan noo ko kilifa la xam nga doomu kilifa gis nga Moussa man affaire u naafeq yooyu bëgg naa ñun ñu jugee ci te ñu doon ay jullit te bàyyi naafeq mbokk yi ku wax lu jaaduwul nañ ko wax li nga wax jaaduwul ku def lu jaaduwul nañ ko wax li nga def jaaduwul ak ku la jur nag mbokk yi boroom xam-xam day jëfe la mu xam boroom xam-xam day ànd ak ragal yàlla xam nga lu tax Moussa Seydina Muhammad def ne ida dalla aalimun dalla bi zillatihi aalamun Moussa yonent bi nee na li tax boroom xam-xam wàccam fi mu toog nekk danger mooy warul wax lu dul yoon mooy Moussa yonent bi nee na yëgu leen ne boroom xam-xam bu tarxiisee ba daanu ñu ne mu ne dana maam àdduna bi ñu bëri dañ tarxiis mooy ñu bëree daanu parce que Moussa am na koo xam ni tey day fi nekk di gëm ni maanaam am na yonent yu njaaloog seen doom parce que boo waxee daan borom xam moo ko wax allahu akbar ndax yonent bi ne isa zalla su tarxiisee ba daanu rek aalimun borom xam-xam zalla ca lay tarxiisee bi zillatihi ci daanoom googu aalamun monde bi te aalamun la yonent bi wax daf ne monde bi yëpp mën nañ ci jaaree daanu moo tax maa ngi ñaan borom xam-xam yi nañ wax ak monde bi fi ñu tollool
nañ wax ak nit ñi ni ñu war a waxee ak ñoom Moussa la ñuy waxtaani ji léeg-léeg kay am na lu ñu war a waxtaani Moussa nañ waxante dëgg rek nañ leen waxante dëgg mbokk yi balaa ñuy waxtaan yonent bu masa njaaloo nañ waxtaan kay ñun sunu fii ñu nekk penc mi li fi ne te jaaduwul ñu fexe loolu kay moo gën a intéressant moo gën a intéressant yeneen ñëpp yi ñuy wax am na lu ñu wax te mooy nit ñi góorgóorlu leen ngeen jub am na lu ñu wax Moussa te mooy kuy wax lu bon nga bàyyi wax lu bon mais kilifa sax day wax lu bon léegi nga doon kilifa ñi may wax lu bon loolu kay kuy waaraate kay am nga ci loo wax dañ wax ci loolu mbokk yi nañu xam ne xam-xam ci pénc day defar waaye warul doon luy yàq sunu borom ne borom xam-xam bi ma jaaxal mooy borom xam-xam bi nga xam ni moom nee na day wax kat nit ñi nañu baax te moom baaxul Moussa yàlla nee na kooku moom da koo yéem moo tax mu xëy ne atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba mais afala taqiluun sunu borom ne waaw ndax da ngeen di topp yéen ne yéenay waar nit ñi di leen orienté naan leen jub leen di leen julli di leen nangam te yi ngay wax yëpp yow defoo ci dara yow juboo yow premièrement yow juboo nga ne yow da ngay jubbanti nit ñi atamuruna naasa bil birri alquran la de sunu boroomay wax wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba sunu borom ne te yéen a jàng yàlla ba xam yàlla doole ji mu am ngeen wëlbati ko yëpp yàlla xam nga Moussa dafa am yoo xam ni maam day dagg xolu jullit xam nga léeg-léeg nga gis nit ku dul dara taxaw ñeme yàlla quoi buy waxee yàlla mel ko wax ak benn booy wala benn copain maam saa waxin yoo xam ni doo xam kii la moo ko dugal ci lii maam lu tax joxul yàlla respect yow doo ko xam waaw ku joxul yàlla respect nag damay laaj ndax dina jox ab yonent respect waaw ku joxul yàlla respect joxoo yonent respect ndax di nga jox xalifa respect loola nee wax xalifa yi loolu da nga ciy dégg loolu da nga ciy dégg Moussa am na koo xam ne sax man bu ma waxee lu ñaaw man doo métti parce que ki muy ko wax la ki ma ko wax moo rëy Moussa ku waxee yàlla safaan kay baa yonent man boobu waxatee dara dina métti moo tax nañu seetaat bu baax mbokk yi sunu borom lan la ñu sant balaa ngeen di digle sangu nee na sangu leen ba pare yéen waaw moom Cheikhul Xaaji Malik radiyallahu taala anhu dafa wax ca zajrul xulub ne wa in amalan ankaxta ilman tanaasala bi mulkin mudaamin laysa fihi xurubu nee na Moussa nit bu bañee sonn su jàngee day fexe ba xam-xamam mu séyale koog jëf day jël xam-xam séyale koog jëf mooy li mu jàng na ko jëfe te Moussa nag bu ñu waxee dëgg gars yi ñu jàng jëfewuñ ko borom xam-xam bu toog di xas kay Moussa li mu jàng jëfewu ko nañ waxate dëgg borom xam-xam toog adduna yëpp toog di la seet ngay xas nit ni yow gor ni yow mais loolu day wane nit li nga jàng jëfewoo ko dafa bokk ci biir alquran sunu borom nee na bu kenn wax ci nit ñi safaan rawatina ci pénc alquran wax na loolu kon suñu séenee nit def ko dañ ko naan jàng nga mais jëfewoo li nga jàng maam Cheikhul Xaaji Maalik ne nit su bëggee xam-xamam jëriñ ko day fexe ba séene xam-xamam ak jëfem ñu nuroo na fexe ba alquran nuroog jëfam parce que yonent bi de biñ koy tàgg lool rek la ko Aïcha tàggee biñ ne Aïcha yonent bi lan mooy jikkoom dane xuluquhu quran yonent bi alquran mooy jikkoom mooy loo gis ci alquran yonent bi koy doxal waaw ñun nag léeg-léeg ñu jël nit sax jox la garaatu yonent bi te yow daray alquran defoo dara ci alquran santaane alquran su ne dee leen baale yow baale woo da ngay tontu ku la tooñ alquran bu ne dee leen jub leen yow juboo alquran bu ne bàyyi leen nangam yow bàyyi woo ko waaw te ñun ñu tudd sa njaboot léeg-léeg ñu ne yow yàgg yonent bi yéen a tolloo garaat léeg sax ñu yóbbu la ci yonent bi lii mooy lan ci réew mi mbokk yi boroom xam-xam day ragal yàlla Iblis ne man de boroom xam-xam bu ragal yàlla laa def noonu mais bu ragalul yàlla mu sama copain la maa moom ñooy ànd guddeeg bëccëg fu ma fanaan fa la fanaan fu ma ne fa la ne waaw mbokk yi ku ànd ak Iblis nag da balay laaj Moussa fu mu jëm
bu ñuy dee safara lay dem ku ànd ak iblis bu ñuy dee nga jëm safara mbokk yi nañu bàyyi iblis bañ ko def xarit te dem xaritoog sayyiduna Muhammad mam Serigne Touba tàllal loxo ñaan yàlla ne ko wajaal jamii al ulamai aamiliin waaw maa ngi lay ñaan yàlla ci sindiini ba muy daaneel bokk na ci ñaan yi ne na ko yàlla maa ngi lay ñaan wajaal yàlla nga def jamii al ulamai boroom xam-xam yépp yi dëkke suñu réew ak yeneen réew maa ngi lay ñaan man Serigne Touba yàlla nga leen def ñu doon aamiliin ñuy jëfe la ñu jàng parce que xam na ni buñ ko deful dafa mën a yàq adduna mën nañu yàqum pénc xam nga Moussa borom xam-xam bu toog war a wax nit ñi ragal leen yàlla maam nga toog fa jël ab benn sëriñ teg ko ca kaw mu taxaw ak place yu yàlla yow nga ne borom xam-xam nga maam Sëriñ Tuubaa ne yàlla maa ngi lay ñaan ngal la sunuy borom xam-xam yàlla nañu ragal yàlla ba jëfe lañu jàng mu ne sax wa jaal jamii al aamilina muxlisin yàlla maa ngi lay ñaan sax mboolem ña ko cay jëfe yàlla nañu ko sellal teg ca mbokk yi xool leen ñaan yi day wane ni maam Serigne Touba xam na ni soo borom xam-xam wàccee yoon rek wàcce waale àdduna yoon mbokk yi yal na yàlla gindi sunuy borom xam-xam teg leen ci yoon ba ñu doon noonu iblis bis bu borom xam-xam yi doonee noonu iblis rek Moussa billahi réew mi defaru bis bu borom xam-xam yi nekkee noonu iblis ñoom ñëpp ñu noonu iblis àndandoo ñoom collaboré bis bu ñu ko defee billahi lazi la ilaha illa huwa iblis daw génn réew mi doot fi def dara waaye ni ngeen ko séenee mu placé nii toog fi du dara borom xam-xam yi ñoo desee ragal yàlla yàlla na yàlla dimbalinu ba nu bokk ci ñuy jàng te bokk ca ñay ragal yàlla bi jaahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi daal iblis nee na sama juróomeelu noonu mooy ki nga xam ni su jàngee ba noppi da caa boole ragal yàlla yàlla na yàlla boole ñu ca noonu pour ñu doon noonu iblis yi bi jaahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi waxtu wi dab na ma teg foofu baaraam jox leen rendez-vous suba incha allah ci juróom benneelu noonu iblis assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجب له